bato mam fallo min ci bayi karim cholani bato mam fallo min ci bayi karim wingale lani dede lani wingale lani wingale lani cholani bato mam fallo min ci bayi karim cholani bato mam fallo min ci bayi karim yak naa la bëgg wi mam puyo Sëñ Abdou Karim Mbacké waaye xaar bi baax na ci waroon naa ko mën a def yàgg lool daan bi ma gis ci Sëñ Abdou Karim diine jeeg leer di ci Sëñ Abdou Karim leer na mu bato baax ci loxoom yërmande lay doxe jug leen ñu dem ni ne baari jug leen ñu dem ni ne bay faali ñooli dëkk dalal dëkk la ganale la balaa sëriñ bi ñëw def na ci ñoom lu kenn dootul ne taable soxna yi jël soxna yi du président et tout le staff. Voilà. Ñu jëm ci bis bu am solo muy suba seen digganteeg boo xalaat nan ngeen koy waajee. waaw loolu moom xanaa ñu xale yi ngay doog a fubal rek la la jaaxal mais ñun jaaxal parce que ñun fubal nañ ko mën nañ ko en tant que joueur mën nañ ko en tant que entraîneur mën nañ ko en tant que dirigeant. voilà c'est un match nag c'est un match de poule c'est pas un match décisif du quart de finale demi-finale dañuy dugg ci match boobu la revanche la jëm ci alhamdulilah lu ñu yàlla jox ñu xam ne loolu la et puis ñu xam ne c'est la fête de la jeunesse nga yëmbal donc ñu fubal ko dans le fair play parce que boo xaar neex la moom quoi qu'on dise kii lay gagné tey bu soobee day gagné donc quel que soit le résultat rek ñu xam ne yëmbal mooy gagné ci loolu comprendre nga c'est pas un match décisif du match boo xam ne ku ci gagné da ngay toog dañuy dem defaruwaat rek quoi. On prend l'exemple sur le match de poule entre l'Algérie et le Sénégal dañoo match de poule Algérie ñoo ko pourtant ñoom ñoo dajaat final donc c'est pas un match capital boo xamante ne war nañ ci mën a indi ay xët-xët may ñaan nag ci biir loolu tous les supporters que ce soit Neexle boo xalaat nañu xam ne ñun grand yi ñun ànd nañ suñu biir dirigeant Neexle dirigeant boo xalaat. waaw mais ku wax neexle boo xalaat xam ni derby la ku ko wax xam ni derby la te boo xalaat ñoom nee nañ dafa am benn affaire bi nga xam ni seen final bi ngeen pertoon 2004 loolu lañ leen dencal ba léegi loolu noonu tamit lan ngeen ciy wax. waaw c'est-à-dire que xam nga sport moom soit lenn la revanche la ou bien confirmation nous on est venu pour confirmer eux ils sont venus pour la revanche donc c'est une bonne guerre c'est un bon spectacle on a pas pu faire un bon spectacle xale yu football et que le meilleur gagne que le meilleur ñun nag wax dëgg yàlla ñu ngi liggéey lu ñu gagné dëgg yàlla ñun ñu ngi liggéey chaque jour ci lañ nekk parce que on ne veut pas être ridicule on ne veut pas être derrière donc boo xalaat xam nañ leen xam nañ ñu ñu ne ñoom c'est des matchs ku bëre yoo xamante ne c'est des matchs yoo xamante ne day métti kenn du xam fan lay mujjee mais en tout cas daal quelle que soit l'issue du match na doon ci jàmm quoi comprendre ñu ñibbisi ku nekkaat ci leneen ñu fexe ñaan yàlla dajawaat final. seen première sortie ngeen fubal koog 7 loxo yàlla def ngeen jëlee ci victoire 2-1 ngeen jëm ak boo xalaat est-ce que xam ngeen ne tamit du yomb. waaw non benn match yombul peut-être que ci bopp supporters yi ak ci bopp ñeneen ñi dafay dis ñoom boo xalaat et c'est normal boo xalaat du équipe bu ndaw neex la aussi tamit quoi qu'on dise du équipe bu ndaw parce que amul lu fi def boo xalaat aussi amul lu fi def donc c'est un match comme ni ma la ko waxee rek c'est un match capital c'est un match boo xam ne c'est pas un match décisif c'est un match dañ ciy jàll dem ci leneen ñun bon après man boog en tant que dirigeant amuñu problème boobu quoi. jërëjëf coach Cheikh Gueye waa SSP ñoo ngi lay remercier jërëjëf. ba léegi sama gars yi ñu jëm ci match bu am importance muy diggante boo xalaat Neexle mais yéen a ngi seetaan ba léegi seen site internet SSP grand présenté wu yow yaay kan. waaw man la Babacar ñu ko taxam ci mbay mi di capitaine ASC Neexle. capitaine waaw kon ku wax capitaine xam ne tamit lu am solo tamit la ci équipe ngeen jëm seen digganteeg boo xalaat suba
waa Boxlaat tamit am wax ju ñu wax nee nañ li ñu leen jàppaloon 2004 loolu noonu lañu moom la daal lañ bëgg a fayu ci yéen suba dóor leen ba pan seen kaw loolu lan ngeen ciy tontu. waaw loolu moom amul luñ ciy tontu xam nga rek moom lu ko gars yi di waxee avant match ngay wax rek loolu moom dafa neex mais lépp si biir stade bi lay xëy biir Alassane Djigo 11 contre 11 am na lu ñu leen defoon fii yàggul dara ci ay ginnaaw match bu metti loolu neex ñu dóor leen 1-0 suba incha allah rabbi si kàttanu suñu borom dañ leen di dóoraat ñun xam nañ leen doole bu baax. mais léegi yéen kon nan ngeen di waajee suba. waaw ni ñu ko doon waaj comme ni ñuy waaj yeneen match yi rek match bi moom naam derby la mais derby la comme yeneen match yi ni ñu waajaloon suñu premier match seet loxo yàlla may ñu si ndam noonu la ñuy waajale match bi gis nga ko li ko gisee fii yëpp ay xale fi nekk ay jeunes talent nañ mooy loolu pour football ba dee pare nañ psychologiquement moralement et tout suba incha allah rabi si kàttanu yàlla di ñëw sàncal lu rafet dugg si stade bi dugg si lu neex si côté yi yëngal ci kaw ñu neexal si suuf doot boo xalaat incha allah rabi. waaw mais ñoom nee nañ suba jumaa ji nga xam ne moo jàkkaarloog Alassane Djigo ñoom foofu la ñuy julli jee ajuma ji bu ñu paree fas yéenee fees dell stade bi mën leen ci kaw jàpp leen ci suuf tamit football leen waaw. gañe leen. waaw ñun moom si li ngay waxee loo daan def démb ak bërki démb mu jig la moom dee ko def saa su ne ñun suñu koñ lañuy waajalee sama papa imaamu ja koñ boobu foofu la ñuy jullee incha allah rabi dégg ko suñuy loxo mu ñaanal ñu fekkee Alassane Djigo duma leen incha allah. kon jàpp ngeen daal yéen du yomb ba léegi. non mënul yomb neex la boo xalaat ñëw ci jëmbal yëpp moom nañuy xaar Ndakaaru Ndiaye Sénégal ñëpp moom nañuy xaar mas bi mënul yomb incha allah rabi nag mais ca kaw ca kanam lañ leen daan def lañ leen di def seen sarax yomb na gars yëpp xam nañ mooy loolu. coach capitaine kon lan ngay wax ci waa SSP. waaw kontaan ci yéen rek rafetlu liggéey bi comme que lii moom yombul quoi ngeen def développement seen matériel yi tout ñëw filmer gars yi ñëw filmer xool booy mais sant yàlla rek incha allah on se donne rendez-vous à demain incha allah esat lépp lu ñu leen wax ñu jëfee ko incha allah rek. incha allah jërë ngeen jëf kon capitaine u ay seen neex la ngeen doon am noonu ci seen site internet SSP di leen remercier jaa ngeen jëf. waaw mais gars yi ba léegi bi ñu jógee ci cap yi jógee ci coach ñëw di waxtaan ak suñu benn dirigeant fii ci ay seen neex le ñu bàyyi ko mu présenté wu tur bi. salaamaaleykum man maa ngi tudd Ameth Diouf gars yi gën ma xam ci Sodi quoi maa géré commission organisation bu neex. yow yaay lépp kon yow yaa war a mën a tontu waa Boxlaat comme ñoom nee nañ suba fii jumaa ji jàkkaarloog stade Alassane Djigo ñoom foofu la ñuy jullee ñaan fa pare dugg ci stade bi fees fa dell yéen boo leen ñëwee doo leen am foo leen duggee loolu noonu lan nga ciy tontu. non man je pense très bien que wax ci Boxlaat day yomb quoi parce que fi mu toll nii da nga ñu wax ci boo xamante ni moo gën a neex wax ak yéen nga Boxlaat ñun duñu naw lañ ci football ci tous les plans équipe bu toog 19 ans jëloo ko doo équipe bu mag 19 ans dégguñu ko liir judd na ko mag ba dem sëy dégg kon Boxlaat ñu duñu naw leen zone 7 VIP ñun ñoo fa jël zonal 7 zonal 8 zonal tekki départemental muy 9 dem ba 10 régional kon fii maanaam ñoom xam lu ñu woon def ñëpp dañoo waroon booloo ñoom ñëpp bool compétition ba pare soo ko gisee ñu benn match final. waaw mais ñoom dafa am lu ñu wax ne 2004 dafa am foo leen jaaroon mu metti leen loolu noonu ba nii ñoom mënuñoo fexe ba fàtte ko nee nañ loolu noonu ñu leen guuxaloon ñoom moom la ñu war a ñëw fayee ko ci tey suba. waaw mooy 2016 dañoo pare comme nii rek yor seen làmmiñ di wax rek ñëw ma loo ko leen ci camp bi 1-0 bu subaa naa leen defaat lu gën a métti loolu man li may ñaan xam lan la ñu ñëw ci esprit fair play te xam ne nawetaan xam nañu ko def pour vacances xale yi foo kaf ree esprit bi ñuy demee du boobu ay préparé 15 préparé pour football boo paree topp ci marché yi di jël noonu neex na demeewul noonu ñu duñu ñëw esprit fair play te bu yàlla defee jàmm suba dégg leen dóor nañ ñëw ndànk ak yar ak teggi ñu dóor leen ñu delluwaat ñu ko toog ndax nee lay du ñuy tegal benn pas arrière benn yoon pour Boxlaat bu suñu ko noonu dër bi nag moo nekk dër bi yëmbal quoi boo xoolee match bi gën a rëy yëmbal fii neex na Boxlaat la de ce fait nag nu ñu koy préparé waroon koy préparé mais ñu ko xam xool suñu supporter xam ne ñoo nekk yar ak teggin dañuy dem ak fair play bu yàlla defee ñu gagné ñu encouragé suñuy joueurs tàccu leen ñëw defarwaat bu leen gagné dox ndànk ñibbi si te xam naa ne ñoom meluñu noonu ñoom dañuy wàcc lépp seen àdduna bi waxuñu gagné neex de dañuy préparé pour xeex ak pour sagager ko mais pour agresser maire yi Boxlaat yéen laay waxal bàyyi leen boo leen football di engagé maire di nangu seen bagage di leen agressé bëli leen ngir yàlla yoon bu leen gagné ngeen dugg seen koñ ngeen yaru moo ëpp sens quoi ay agressé ak ay 15 ak yooyu amul njëriñ football leen esprit fair play que le meilleur gagne loolu laay la waxal te boo leen benn affaire bu subaa boo leen yaroo ñu dóor leen 1 boo leen teggee ndaw ñu dóor leen 3-0 ajaat leen comme 2007. waaw mais sama gars yi yéen a ko déggee noonu comme niñ koy waxee rek
football dafa nekk sport boo xam ne tamit sport bu noble la kon tey comme ni ko dirigeant bi waxee nañ ko def ci fair play football ci jàmm ku ci nekk tamit ñibbi si jàmm yàlla def jàmm daal loolu mooy ëpp solo jaa ngeen jëf. gars yi ñoo ngi si SSP TV ñëw fii ci terrain Boxalaat mooy ASC bu mag bi nga xam ne zone yëmbal kenn du fi wax ASC bu mag génn fi ASC Boxalaat ñoo ngi taxawoon nag kenn si dirigeant ASC Boxalaat grand nga présenté wu wax ñu yaay kan. asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu ñëpp seen président man la Ndiasse Diouf ancien président commission exécutive mais bu ASC Boxalaat oui merci. waaw Ndiasse grand Ndiasse kon ziar nañ la di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. waa SSP TV ñoo leen seet si woon tey di leen laaj seen bisu suba bi nan ngeen koy waajalee yéen ak Neexle. waaw en fait maa ngi leen remercier seen teewaay mais en fait maa ngi xool trop la moo tax ngeen bàyyi seen yëpp ñëw dañuy nuyu loolu sama xol sedd trop en tout cas daal bis bi ñoo ngi koy waajal sur tous les plans waajal nañu sunu joueurs yi si ay conditions yu baax dirigeants yëpp ñëw nañu même ñu voyagé woon ñëw nañu préparé match bi dirigeants yi ñoo ngi ko préparé. coach bi def na lépp lu woon def joueurs yi tamit tant pis même supporters yi pare nañ gis nga leen ñëpp ñëw nañ tey ak gogo di préparer match bi incha allah. kon bu ma juumalee yéen a ngi waajal bés bu baax ndax maa ngi dégg sa biir wax nga ne ñi voyagé woon ñëpp ñëw nañ pour match contre Neexle kon yéen jàpp ngeen ne yéen ak Neexle ba léegi la fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. waaw xam nga loolu mënuñu ko bañ nag Neexle dërbi moom quel que soit alpha dërbi la mais nag lépp rek dañ koy def ci fair play ñëw dem fubal yi gagné Neexle ñëwaat toog te jàmm ak salaam incha allah lan lañ koy waajal. mais ñoom am na lu ñu wax de nee nañ wiiri jaariñ ndaari xam nañ fan leen daan jaar foofu lañ leen di jaar. non loolu moom dañuy wax rek incha allah suba balaa 21h lépp leer incha allah rabbi yàggatul. kon daal bu ma juumalee seen i supporters war nañoo am xel mu daal. non nee naa leen bu leen xuloo bu leen xeex na seen xel dal foo leen déggee xam na Boxalaat dugal na. waaw comme gars yi ni ñu leen ko waxee rek fair play dégg ngeen suñ dirigeant loolu la wax nee na fair play nañ ko def si jàmm yeggalee ko si jàmm jaajëf dirigeant lan ngay mujjee wax. waaw en tout cas di woo ñëpp ñu ñëw stade parce que bëgg naa stade suba ku ñëw 19h doo dugg na si bari 3h pile après jumaa na baat ñëpp ñëw parce que match bi gis a fermé la balaa 21h ma tàggoo ne incha allah. mais ñoom nee nañ jumaa ji jàkkaarloog stade bi ñoom foofu lañ fas yéenee jullee de pare de dugg. non dañuy sóob amuñu supporter xam supporter dañuy sóob man nga naa sama boy yi dem leen ngeen daal di xel benn 20 places yëpp géré leen ko balaa 21h njaay tàggat. kon gars yi ñoo ko déggandoo lan ngay wax ci SSP TV. waaw xanaa rek di leen ñaanal yàlla rek ngeen dem ba rew ay TFM dem ba naan yéen dem ba trop canal parce que mën na ne àdduna lépp rek gëm na nit lu mu gëm rek su borom jàppale ko si yàlla ngeen ne ba romb canal loolaa lay ñaanal. jaajëf grand di la nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay moom ku ko xam ko si ASC Boxalaat xam ne du ci lu tuuti daal waaw grand Aliou Ndiaye ñoo ngi lay ziar. waaw booy ñu ngi lay ziar bu wér ñu ngi lay doole ziar bu wér di rafetlu seen initiative bi ngeen def nii parce que dafa nekk loo xamante ne franchement parler bon lu ñu neex la daal bon ñu dugg si phase boo xamante ne franchement parler muy que sunu match suba bi bon man nag li may ñaax mooy que nañ ko football si fair play quoi franchement parler parce que yaakaar naa ne violence léegi dafa xewi quoi te gëm naa ne Boxalaat su defee non violence dina wàcce Neexle su lu gaaw nag laa la wax ni su lu gaaw Neexle xam na kuy Boxalaat comprendre la kon boog ñun suñu wàllu bopp xoolal affaire bi ñun si ñun la dese waaw di leen gërëm nag di leen sant ASC Boxalaat ñëpp surtout grand yi parce que tey lii su amee à cause de grand yi la grand yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant seen taxawaay ci ASC bi parce que tey su ngeen toogoon lem seen loxo tey ñun lii duñu ko am waaw di leen gërëm yéen ñëpp képp koo xamante ne ASC nga rek ci ASC Boxalaat rek ñu ngi lay gërëm muy sunu grand yi di ko gërëm it bon ñi fi ne ñi resal surtout Aliou Fall moom dañ koy gërëm di ko sax parce que gis nañ ni mu def si terrain bi tey su melee ni à cause de moom ci la bokk parce que da see def dooleem ak xelam ak léppam poosamam lépp mi ngi fii. waaw loolu moom xam nañ ci dara parce que ñun ay doomi dëkk bi lañ waaw mais ñun Neexle lañ jóge léegi mais ñoom xam nañ fañ leen daan jaar wiiri jaariñ ndaari xam nañ match bi nan lay mujjee. ñoom ñoo wax loolu yaakaar naa ni ñoom fu mu ne nelawuñu xamul tax ma ni nelawuñu kii dem ba yónnee ay supporters am pour ñu ñëw xool suñuy jour di ñu laaj jour bi nu mu tudd kon ñoom ñoo nelawul ñun mësuñoo dem seen terrain xamuñ seen terrain sax fu mu féete comme daal ñun gëm naa ni ñun suñu supporters lijjantiwuñu beneen équipe bu muy entraîné ñun suñu gox la ñu lijjanti su demee ba naan dañuy jaar fañ jaaroon ba bés ba bu bés ba ku teel te ñëw jël place doo gis biti Boxalaat. mais ñoom nee nañ si jumaa ji dend ak stade bi ñoom foofu la ñuy jullee fas yéenee jiitu leen si stade bi. ñun ñëpp ay jullit lañ
ñun ñëpp ay julli lañ te ay chrétien ngi si it yaa ngi dégg ñun fii la ñuy jullee fi ñu daa jullee la ñuy jullee dem fa ñuy jullee rek fii la ñu daa jullee fii la ñuy jullee suñ paree dem terrain te man maa la ko wax xam nga birib dip waaw jaajëf grand mais lan ngay wax ci SSB TV. bon mu nekk kii boo xamante ni télévision boo xamante ni macha allah man am na lu ma si jot a suivre quoi di leen ñaanal yàlla ngeen dem ba am ay télé yu mag parce que lii yombul lii ngay def ni yombul di leen ñaanal ngeen def ay kii mag te nag na nga préparé am nañ man lu rëy loo xamante ni yéen su ngeen ñëwee ma liggéey kaak yéen. waaw incha allah loolu moom man maa ko may waa kon baax na sama caméraman yaa ko déggee noonu ah jaa ngeen jëf. buur lan ngay wax seen waajal suba yéen ak Neexle. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim may waxee ci turu ASC Bokk Xalaat yëpp di wax tamit ci turu président supporter fair play di wax ni zéro mer zéro xulo non violence sa kaw sa kanam rek sunu xel dal na bu baax incha allah rabbi dinañ jaar ci kaw Neexle jàll. mais waa Neexle nee nañ du yomb de. non day yomb lii du match ñun ak Neexle du match waaw incha allah rabbi dinañ ko ndam li dina ñëw fii incha allah rabbi ndam li dina ñëw incha allah. jaajëf buur jaajëf. tey ni mu demee di nuyu ñëpp di leen ziar kenn ku ci nekk xam nga di ñaan yàlla may ñu ndam parce que équipe bi yàgg nañ ci suñu koñ la tamit lépp loo xamante ni dañ ko cee def rek war nañu quoi luñ ci deful dañ ko mun wala dañ ko amul mais quartier bi tamit suñu quartier la et puis xam nga lii tamit lañ ci am quoi parce que lii rek fierté la quoi saa yoo wootee entraînement ñëpp bàyyi seen yite ñëw taxu di seetaan xam nga ñu nekk bitim réew ñu ne Maroc ñu ne fépp kenn ku ci nekk toog di bàyyi xel xam lu ma la wax groupe yi ku ci nekk di expliqué ba Mauritanie ba États-Unis fu nekk gars yi di ci waxtaan xam nga kon ñooñu ñëpp bàyyi nañ équipe bi xel. waaw mais waa Neexle nee nañ ñoom suba du yomb ñoom nee nañ suba du yomb ci yéen. waaw Neexle seen xalaat la wax rek ay suba du yomb kan la wóor ni suba da koy fekkee
yàlla rek la wóor ñun ñu ngi ñaan yàlla may ñu gagné rek ñun loolu rek la ñu ñaan ñoom et puis am nañ droit wax lu leen neex parce que match la quoi ah bon mais grawul quoi mais ñun ñooy compétir ñun ñoo nekk ci biir terrain bi xamante nañu quoi ah bon ñoom li ñu yaakaar ak fañ ko foogee woon léegi dépassé na foofu quoi affaire bi léegi dafa am benn niveau booy yi màgg nañ quoi te ñu ngi ci yoon yoo xamante ñu ngi def yeneen jéego yoo xamante ni ñi ñaa ngi ci teg seen bët quoi ñoom am nañ droit wax lu leen nee na neexle bu 2004 la neexle bi indi final woon ak camp ba boo xalaat 2004 neexle boobu la ñu war a indiwaat. waaw mais yow dégg nga li nga wax neex la bi final woon camp est-ce que camp ba la ñuy joué wuñ camp ba de Alassane Djigo la ñuy joué football bi dafa dépassé suuf football bi léegi mi ngi ci tapis bi léegi xam nga li ma la wax soo amul taxawaay amoo mental amoo xel mu bari ci biir xam nga li ma la wax day feeñ mais ay camp ba yooyu grawul loolu camp ba la woon léegi ñu ngi ci ban année ñu ngi ci 2019 non xam nga kon loolu grawul quoi loolu seen xalaat la rek ñoom mën nañu wax lu leen neex mais en tout cas ñun li ñu amal solo mooy que xam nga nañu yeewu ci jàmm dem ci jàmm xam nga li ma la wax ñibbi seet ci jàmm te wóor nañ ñu bu dara amul ñun ak ñoom rek non mën nañu gagné quoi ñoo leen mun mais kon suñu sama gars yi yéen a ko déggandoo noonu mu nekk suñu capitaine Ahmed Lampard lan ngay wax ci SSP TV. waaw SSP TV li ciy wax mooy que sant rek di rafetlu seen liggéey di ñaan yàlla liggéey bi mu gën a yokku xam nga mu gën a yokku parce que tamit lii tamit dafa naaj xam nga bàyyi ñëpp ñëw ba terrain boxalaat xam nga war fi def sa li nga bëgg a def gars yi permettre la loolu rek sant yàlla la quoi ñu ngi ñaan yàlla mu gën a yokku xam nga mu gën a yokku et puis yàlla mën na ko quoi yàlla na doon ay télé quoi xam nga yàlla mën na ko quoi yàlla ko yàlla def. yaa ngeen jëf sama gars yi kon ñu nekkoon fii si terrain boo sama gars yi ba léegi ñoo ngi si SSP TV taxaw ak président fans club boo xalaat bu ma juumulee grand Balla sànq ba tey nag moo ngi ñuy daw mais maa jékki-jékki na ko curux moom waruma mën a daw grand nuyu nañ la. ñu ngi lay fay kàddaw ñu ngi lay fay baax a baax di rafetlu tamit ñëw bi ngeen ñëw fii SSP ASC boo xalaat dafa wax dëgg yàlla tamit ñu xaaral ci quartier bi yëpp ñu bokk day bokk bàyyi daal nekk nañu rafet loo xam te ni dañ koy rafetlu daal parce que temps li ngeen perte vraiment def na ma surprise quoi waaye tamit bu ñu seet lépp ci ASC boo xam ne ci wax dëgg sawar. waaw mais ngeen jëm ci bis bu mag muy suba yéen ak neexle ñëpp xam nañ ni boo xalaat neexle moom dër bi la waa neexle fa lañ jógee léegi ñoom nee nañ du yomb yéen lan ngeen di tontu ci loolu noonu. waaw xam nga nawetaan moom loolu la rek ku ci nekk ak fin bi nga ñëwee ñun ak neexle yëpp dër bi la moom dëgg la waaye tamit ay doom ay dëkkandoo lañ quoi ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay nawetaan rek moom moo ñu boole ci li te danañ ko football si jàmm yar ak teggin yóbbu lépp biir stade xam nga li ma xam ne ñun ñëpp muy neexle muy boo xalaat ñoo bokk ndey ñoo bokk baay bokk moom kenn koñ bi ñu dem oto bi ñuy dugg ñoo bokk même prix bi ñuy fay ñoo bokk na ma yàlla jégal la boole même buñ ñuy denc buñ ko ci nekk génne àdduna kon na loolu jar a bàyyi xel daal la dañuy rafetal ni xam ne ku yàlla may ndam moo la tey yàlla nga yàlla may boo xalaat ah mais ñoom comme ni ñu waxee ne liñ leen yenoon final boo xalaat neexle 2004 la lu ko raw lañ leen bëgg a def lan ngeen di tontu ci loolu. waaw 2004 ba 2019 xoolal ñaata at moo fa nekk xoolal différence 2004 ba 2018 2004 ba 2018 xam nga ne am na temps boo xam ne gudd na quoi donc ñoom ku ci nekk da ngaa